wër naan da ngay dénigrer nit ñi fii moom bu tàng jërë fi nekk yaa ngi dégg te ngeen wuti liggéey ngeen bàyyi wër bi di ñaan te Chine gii ngeen di dem ñu leen di jëlal ay hôtel ay xale yu góor di leen yab arrêté leen loolu bu ngeen fay dem ngeen yóbbu seen xaalis fulla ak fayda yëkkati leen moo gën fi mu tollu l'heure est très grave li ngeen di xase nit ñi yëpp a ngi ci yéen a gën a torox ñëpp yéen a gën a perte yoroo leen santé rien du tout te bu ngeen tëddee du ngeen nelaw yaa ngi dégg man neexumaa defanteel man namuma Sénégal nday deena bàyyi deena du noonu li ki namm Sénégal mooy nga nekk Sénégal juddoo fa yoroo fa te amoo fa jàmm amoo fa salaam heure bu ñu xëyee taf la ci TikTok bi di toj sa cottu ndey looloo gën a metti loo gis ci àdduna nga dëkk Sénégal te amoo paix intérieur amoo paix extérieur nekkoo ci jàmm ba pare gisoo fraîche luftu gisoo neige gisoo dara ba pare fi toogul nekkoo ci jàmm ñu ngi lay taf comme ping pong di la wax ay bal nga nekk ak say nawle war a am jëkkër war a am doom war a fonde famille mel ni xar mu amul buum wër ci TikTok bi di tartari rek mel ni rajo Dakar di gaaruwaale xam nga tey nekk Europe nekk ci sa jàmm nekk ci sa salaam a gën te des fois yaa ngi rêvé loo xamante ne te yow li ngay rêvé fekk yow ki nga noonool ci ñi ko tëgg la bokk loolu ngay rêvé noo nee loolu ci sama loxo la nekk te doo fa teg sa tànk dëkku lay di janaa how are you I am fine ade go naa ade kom naa ci biir laa nekk yow doo ñëw déedéet doo ko mos dañ lay génne ci biti ci organisation yi laa bokk maa ngi dégg na ngay junj temps yi li ngay junj loolu noonu du antu kay dëkk Sénégal te amoo fa jàmm amoo fa salaam tey bu 100 mètres convoqué suba cybercriminalité convoqué nekkoo amoo sa paix l'intérieur nga am say moroom ñoom ñëpp ñu toog di sëy nekk ci seen kër yi nekk ci seen jàmm yow chaque jour ñu taf la di la toroxal di la wax ay bal sa far di ko gis sa doom di ko gis xam nga loolu tam tubaarikàlla dafa metti xam nga au moins nga nekk Europe nekk ci sa jàmm nekk ci sa salaam boo namee Suisse dem boo namee France dem boo namee Angleterre dem kenn moomu la nga am sa fray xaayit yor sa xaalis di ko liggéey fu la neex yendu fu la neex fanaan kenn du la woo naan la kaay defal lii loolu c'est très doux est-ce que yaa ngi dégg nekk Sénégal di rêver Europe te yow ñi ngay dénigrer yaa ngi rêver pour ñëw seen dëkk yaa ngi rêver pour jéem a dëkk ñëw maanaam yow sa rêve yëpp Europe la mais mënoo ñëw te yow yaa ngi dénigrer ñu nekk Europe man Sénégal aw ma fa soxla man nday deena bàyyi deena bu dee Bangala moo fa yóbbu nit ñi xoolal fii la ëppee sa versé waa yaa ngi dégg mais li gën a metti mooy nga dëkk Sénégal say nawle nekk fa te kenn nawloo wala te heure boo xëyee ñu lay teg ci TikTok bi mel ni bañ a ping pong ku daggal jox sa moroom ngay dégg ay bal ñu lay ping pongé bu live bi tàkkee ngay góorgóorlu di am courage te boo fayee sa live jooy ba dagg dafa metti de l'heure est très grave dafa metti trop dafa metti de barki Serigne Touba Mbacké waaye yow kan ngay diinanteeg mbagg ki yor nationalité européenne ba pare yàlla may ko très beaux enfants ba pare mu am liggéey nekk ci conditions yi bien stable fu ko neex dem yow fi ngay rêver yëpp moom da koy dem naan ko ndox ngay wër ci laay fi di taltali mel ni xar mu amul buum te boo tëddee doo nelaw bu nit ñi di nelaw yaa ngi yuuxu bu nit ñi di nelaw nekk en bonne santé yaa ngi naan ay médicaments nekkoo ci jàmm yaa ngi dégg kon li ngay def ñëpp a ko mën wër ci laay fi di gaaruwaale ka aka defe ay yëf man nekkuma ku ñuy gaaruwaale de bii du yooyu man tubaarikàlla man faal tenca yaasin mii man yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baak danay amari ngoone sabel juddoo fi ma war a juddoo nekk naturel nekk maman bio mère bi nga xamante ne dafa bio xeesalu ma cerise gu ma ëmb yor sama ñaari doom yi te naturel normal lu ma sol mu dem takkuma geen nekkuma ci ay tubaarikàlla abdominoplastique du rien du tout naturellement man kan moo may dénigrer ak kan moo ma mën a xas teel a xëy guddee wàcc man xasit dina ma xas ku ma gaaruwaale bal bu dem beneen ñëw liggéeyalu ma kenn sama liggéeyu bopp laa yor tubaab bi laay liggéeyal mu may fay
kon nag mu ngi noonu fii moom ku tekkee ko waat rek boo ñëwee fekk fi lu gën a xeere parce que mënoo ñëw yor naan da ngay gaaruwaale nit ñi te yow amoo jàmm amoo salaam boo tëddee doo nelaw da ngay jooy ba wadd sa vie c'est mélangé naan am na ñoo xam ne duñ teg seen tàkk Sénégal waaye yow mi nekk Sénégal na nga fa nekkee c'est très dur pour toi ku lay takk koo xam ne ñaari fan ñett bu dem ba tafee teppi aram taf teppi moodu taf teppi ñëpp taf teppi lu xew ñu ne la kaay lu kii ñu ne la kaay dénigration mel ni kaña foo romb ñu ngàdd la yet c'est très grave du noonu man awma dara lu may perte nday deena baay deena farantuuma tàppalantewuma sama weenu góos bi ñetti atu yàlla kenn nàmp ko sentiruma ci chaleur bu tàng yaa ngi dégg awma far waruma bàngalaa kenn boxoñaluma kenn tàppaluma kenn defaluma sarab ndayam awma kenn ku may sóor man ku joteeg man lii tooy ci yow lay jóge awma nawle ba ngeen di sëy ak njaay jóob faal jaxate man xeer gruske laa dem sëyal samay doom amuñu bàjjan Sénégal du noonu yi may wax nii maa koy wax te dara duma ci fekk bal du tàq fetal du jóg yaa ngi dégg nday deena baay deena sama famille 2 personnes fa des muy sama ñaari sœur te bu ma neexee indi leen fii nii sama wet ba indaale seeni doom bu ko defee ñun famille bi ñun ñëpp ñun ñu ñëw Europe li ñu am Sénégal yëpp ñu jaay ko ñu nekk ay européenne après lan la nday ja deena baay ba deena jirim teel a réer teel a ñàkk yaay ak papa sama ñaari sœur laa fa am de bu ma neexee sama sœur bi ma lijjantil ko mu ñëw ak ñetti doomam du noonu bu ñu ñëwee sama beneen petite sœur bi bu ñëwee ñun famille bi jeex nañ sama frère baa ngi Paris saram ndayu loolu boo bëggee États-Unis doo ñaan visa danga naan billet nga dem Amérique Suisse nga dem Angleterre nga dem soxla woo billet di xoolal soxla woo dagg visa danga naan billet rek nga naan coppet nga dem sa yoon kon du noonu kon xol buy tàng yow yaa am xol bu tàng yow la sa vie lax yaa am xol bu naqari man na mu ma Sénégal bu dee ceebu jën maa ngi koy lekk yaa ngi dégg xam nga lu gën a metti nit ki dala def lim lay def toog fii te bal tàqul fetal jógul lim may def maa ngi koy def te fii laa toog mu metti mu naqari ci xol xam nga loo koy fayantoo ay boo xaar Sénégal ku namm Sénégal daa am sarab ndayam Sénégal gi sida bee nekk fa di lëmbaaje dëkk ba wow nit ñi xiif sonn jaaxle dëkk ba métti bee xiif lekk doo lekk boo feebaree doo faju je me sens très bien ici en Europe bu ma feebaree faju ak samay doom bu ma xiifee damay lekk te yeneen dëkk yi fu ma ci neex damay dem loolu kay esprit ku mës ta génn voyager la rek moom mooy xalaat yooyu waaye boo xasee ba génn voyager dëkk boo xam ne ña fa jógee sax bëgguñu faa delluwaat luy problème bi wala yow da ngay foog ne yooyu noonu boo koy wax nit ki da nga non man namm ma Sénégal de yàlla rek a ma tiim barki Seydina Mouhamed namm ma Sénégal samay petites vacances yi je me sens très bien dem ko Suisse wala dem ko Tunisie wala dem ko feneen ak feneen est-ce que yaa ngi dégg comme nee nga nag doo bàyyi bii paa damaa takku ba mel ni naanaa bii paa dama lay enchaîner barki Seydina Mouhamed bii paa bu ma sàllar ñi ko ba ne la nit dara dootuma téye dama lay enchaîner xam nga yow bu mettee da ngay daw pour dem ci ñeneen ñi ñu taalal la mais bii damay xëy di la taalal gont di la taalal yendu di la taalal toog di la taalal te maa ngi 30 vocal yoo xamante ne say vocal la ak sama bakkanu ñaari doom yi plus de 30 vocal yoo xam ne yow say vocal la te bis bu ma sàllar ñu ko waatee fii barke salaatul fatiha ay vocalam ak sama bakkanu doom yi moyro ay vocalam ëpp na 30 te bis bu ma sàllar ñu ko waatee fii kenn du ma téye te am na ci yoo xam ne sax concerné wu ma kenn du ma téye avertir naa leen gaaral bu jëm ci man bu ma ko déggaatee damay dëbb dëkk bi barki salaatul fatiha trop c'est trop xëy na kii li ma jàmmaarlewut ak moom moo tax mu teg der ba nee na day wër ci panel yi di gaaruwaale bu fekkee meeru parfum bi dalaa fay dangay def sa pip te nga génn ci man meeru parfum bi li ma ko teg metti na teg naa ko li ma koy teg ba pare bu dee meeru parfum bi amul ku ko xeexal yow la bëgg a def arme de guerre kaa ñu jàkkaarloo man caga bu mën a xeex laa te damaa yàgg ci TikTok bi léegi meeru parfum bi moom moo lay fay xaalis
boo koy defal pip doo ci yam nee ngeen man ngeen di defee pip man ngeen di gaaruwaale man du ma ñeexu ñebbe kenn man ku ma tooñ ma kattee sa lëfal nday normal soxlaw maa jubóog yow bëggumaa am ak yow jàmm comme nee nga bëggoo jàmm bëggoo salaam damay ubbi front de guerre bu mel ni jàmm xam nga kooku yónni na ku nekk yow nag la mujjee yónni fii ku nekk jaar na fi ku ñëw ma téegal sa ndey yónni na ku nekk amul ku fi jaarul ku mu mës a yónni téegal naa sa ndey comme nee nga dangaa lokkandikoo ak moom defoo sa publicité nee nga man ngay defe ay pub heure boo fa toogee di ma gaaruwaale yow danga maa mën a gaaruwaale yow man maa la gën aller retour di li ma réaliser woo ko maa la gën a stable vie maa la gën palmarès man Pikine laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee man munoo maa gaaruwaale man danga may gaaruwaale mais man damay ñëw di la jox ay bal réel ay bal laa lay jox réel man duma la gaaruwaale li may wax xam nga ne yow mii yow yaa ko moom sikkantu maag yow ay gaaruwaale yow buy perte di am yow moom yow yaa perte man lu mu dee am naa pukus gu ma moomal sama bopp sama mag tabaxal naa ko ba mu egg dugalal ko fa damay joxe dépense femme battante laa damay xëy fajar tëj samay doom dem di liggéey di wuti lu ma am kon yow man munoo ma xas buñ ne 1 2 3 ngay xas nit ñi mais yow sama guerre ak yow day jeex tey yow dootoo ma gaaruwaale damaa takku ba dëgër pour parce que sama waatim chaque jour ñu ne ma kii jeexalal affaire yi mu jeex léegi na dama koy jeexal mu jeex benn yoon te xoolal ñii nii di la jay bu boobaa li may def dañ koy def duñu ma rey duñu ma fees te yoruñu ci man sarab ndayam te liy metti ci yow lay jóge comme nee nga doo ma bàyyi mukk heure boo toogee nee nga man ngay gaaruwaale heure boo toogee nee nga samay wax ngay wax heure boo toogee nee nga man ngay gaaruwaale munoo wax sa wax ba mu egg te gaaruwaale woo ma man nag duma Mama Diatta bii pa ay misil non waxuma keebee de xale bu tilim boobu waxuma ak moom de waxuma ku tilim kooku de kooku nga xam ne waaja sangu ko laay def ku tilim kooku bëñam yu zone yooyu kooku lan laay wax ak moom kooku moom sama geer ak moom Maximiliano rek laay jël teg Maguette Diop laa amal affaire kooku pare naa ci moom yaayam laa tollool Maximiliano rek borom pédagogue foofu la sama yoon nekkul ci moom aw ma ak moom affaire waaw comme nag moom dafa manqué bu taalee su demee du wax ay waxu boppam nee na man lay gaaral di wër di ma duulal naan man maa ko jaxaseeg borom diw yeeg nana naa ak nana nii fu mu toog man lay tooge fu mu toog borom Allemagne munoo maa bàyyi foo toog borom Allemagne foo toog di gaaruwaale tout le temps taloo sa bopp nee nga nag léegi meeru parfum bi moom xam na kuy rox meeru baxuur bi meeru eau de rose bi kooku xam na kuy rox ki nee na rox baal na paate waa baax na samp leen ko mu ñëw dama ne meeru baxuur bi Mama Lion nga xam ne yónni na ku nekk léegi fi mu toll dafa amaan ñeneen ñu bees ñoo xam ne ñooñu noonu lay formé waat yow moom xaw ma kan yow moom dama lay lekk normal kooku yónni na ku ne yow la mujjee yónni yéen ñëpp gis ngeen yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët heure bu fa demee man lay gaaruwaale man lay wax man mënumaa gaaruwaale ndax man caga kenn mënu koo gaaruwaale yàgg na koo def de heure bu ñëwee day toog waaw nene nii ak nene nii man duma maral sama benn moroomu jigéen taat di wàcc sama bopp di yëgal sama moroomu jigéen comme dof la dañuy lekk xaalisam demal nga lekk sa xaalis lekk say gaynde te man nga cëppe ma mais gaaruwaale boo ma ko defatee gaaruwaale bu jëm ci man damay jàkkaarloog yow te bu ma jàkkaarloog yow du ma la wàcc benn yoon damay dem ba lu ma am jël te man dara safuma yaa ngi dégg yéen ñëpp nag da ngeen koy seede te yéen a ngi koy gis mu ngi may tooñ chaque jour mu tooñ ma man bëggumaa jubóog moom barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi keroog bi may Maam Njaay di woo ci live bi xaw ma woon ne live la mais damaa rus maam te xaw ma nu ma koy def moo tax munu ma ko raccrocher au nez moo tax man damaa am respect parce que man dañ ma yar mais yow laa gën a
say wax sax duma ko wax yow kay yow yaay wax samay wax borom Allemagne yow da nga foog ne da nga am importance ba tax man may wax say wax man musuma wax say wax man kenn duma yóbbu man ko wax dama naan la jàmm gën ay na pat toog jàpp sama ñaambur mais man li ma la tëyal man maa la ko tëyal te ci man la nekk barki Seydina Muhammad àllaaxira ca ngoon sa bëggatuma fa daja ak yow munuma la xool parce que dama xam dafa am lu bari loo xam ne munuma koo wax te yow xam nga lu tax lu bari munuma koo développer mais yow sama coow ak yow dina jeex parce que yow xam naa ne il faut yow dangaa war a saboote kenn yow dangaa jag bay saboote kenn yow li nga sol dafa foog ne daa gën nee nga dangaa sañ sa noonu ba doo bàyyi saboote ak tooñ